yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. ña daa xiiru ak ñay mat. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Seydil Ahmadul Muxtaar. jabootu Cheikh Moustapha. muy buntu këri Cheikh Moustapha yi ci Daaru Xudoos yëpp. muy njaboot ji di seex yi. di noon dongo yi. nun ñëpp ñoo bokk sukk fii ci sa kanam. di gën a feddaliwaat kóllëre ak cofeel ak sunu yaakaar ci sunu diggante ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. ndax kat Cheikh Mouhamadou Moustapha ku ne ko yoral bor. sama bàyyi sëñ Moustapha Lo moom sëñ Ndam moom soxna Musli moo ma ko waxoon moo ne ma ku ne yoral nga bor Cheikh Moustapha ndax yoon yu wéy Cheikh Moustapha bi ko fi sëriñ bi bàyyee bu esegoon lépp eseg nee na kon ku ne ameel nga ak cant Cheikh Moustapha. kon nag ndokk nun bi ne yàlla féetaleeg moom ñii sant yàlla bu baax ci boole gi ne yàlla boole moom. siyaare bii nag Mbàkke ñu lay siyaare liñ ci fas ñun ñëpp leen rek la sag yàgg fi rek donc yàgg fi te ànd ak wér. ko ñëpp ñaan waay yàlla Sëñ Amadou Mokhtar yàlla fi yàgg te wér. ñëpp ko war a ñaan suñu jullee war nañ koy ñaan lu ñàkk moos jotaay bi am na ci ñoo xam ne yàlla def na ci seen lammi lu ñu ñaan suñu borom mu defal leen kon nag nañuy ñaan Sëriñ Amadou Mokhtar yàgg fi lool la genn góor ga ñaanaloon na ma ko waxee woon daaw fii waxoon naa ko waaye naa ko waxaat la mu waxoon ne góor ga la mu waxoon genn kilifa ne ko ñoo ngi lay ñaan suñu borom defal téeméeri at yu tofal ànd ak bërit dem tofal nag mën naa tofal ba tofalaat téeméer bàllu ko waxtu wu nekk nañ koy ñaan. Mbàkke mbooloo maa ngi nii di la déglu rek kilifa yi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ nekk ca kër yi yow rek la ñuy déglu ndax looloo dinaa ci mën a seere sa jëwriñ sëriñ Cheikh Mbacke Madina moo na wax ci làmmiñu boppam ne bu ngeen déggatee sëriñ Ahmad joxe ndigal na ngeen xam ne maa ngi ci biir maa ngi yéen a ci yem. na ngeen la ma ca li leen ci war moo ma ci war te loolu buntu kër yi yëpp boo demee ci fa la nekk boo demee kër sëñ Saakay ne Fatma ba ci kër sëñ Fallu ni ko sëriñ Bay waxee ñoom ñëpp foofee rek la ñu ne sëñ Cheikh nga def sa jëwriñ muy jiite liggéey bi noonee mu mel noonu la jëwriñ yëpp mel kon nag Mbàkke noo ngi ñi rek yow daal yow rek la ñuy déglu di sant yàlla nag bu baax xaw ma am na ci loo xam ne xaw ma nit ñi seet nañ comme déet lu jàll centenaire téeméeri at ñu war a duggaat beneen màggal gii nu dëgmal dafa tombeek ba sëriñ bii ñëw Touba bi ko Cheikh Moustapha di andi Touba guddig àllarba la ren jii guddig àllarba la waaw di 101 nga xam ne kon duggaat nañ ci loolee rek tawfeex ju rëy la kon nag ñun ñëpp sëriñ bi noo ngi lay seeral ne
màggal gii ñu askanale ko ci màggalu Daaru Xudoos te muy màggalu jullit yëpp rawatina noonu murid yi ñu dem ba adressé ko ci màggalu Daaru Xudoos ñun fam nañ ko féetale ko kaw lépp lu mën a doon ndax jàpp nañ ne ñun màggal gii mooy sunu màggal gii nu dëgmal jàpp nañ ne mooy sunu texe kon nag Mbàkke noonu la koy seeral di ñaan ci barke Cheikh Moustapha sa yàgg rek la ñuy ñaan ni ma ko waxee woon noonu laa koy tëjee wax daa mënut a ñàkk sax waaye ne ginnaaw dañu ne ma nga baaxoon nga ko daan def ko rek waaye sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mii bëgg a jël kàddu nga xam ne bu ko nappee ñu maase déglu sëriñ bi sëriñ Ahmadou Ndiaye moomu rek mënoon naa wax waaye nag li ñu baaxoo rek dañ ko caa jublu waaye seeni wax doy na ma sëkk sëriñ bi daal noo ngi sa sakku nga ñaanal mbooloo mi fi teew ak ñi am yéenee teew nii ñu fi sukk fi sa kanam bu déwénee ñun ñëpp nu bokk sukkaat ko fi sa kanam kenn bañ a manqué itam ànd ak wér ci barke Cheikh Moustapha wasalaamaaleykum wa rahmatullah di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Ousmane Gaynde Fatma ci turu diiwaanul muridina di lëkkale mboolem daayira yi nekk ci biir buntu këri Cheikh Mouhamadul Moustapha kon naa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Daarul Xudoos day wuñu kenn noo ngi ñaanal ñëpp nag yërmande yi suñu borom ak njëggalam barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi yëkkati kàddu ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala sunu kilifa gi yàlla yàggal ko fi barakatu Cheikhul Khadim te yàggal fi mboolem njaboot gi nu ngi koy sant bu baax a baax itam di ko sagoo ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ndax kilifa gu neex a àndal la doo ko séen ci lu yàlla tere la jëlul kenn ci alalam du wéet ak yow it gorub der yàqu derub gor yàqu loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax loolu nag day delluwaat rek ca la waajur wa waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha daa waxoon ni duma jur ku yaafus duma jur ku yàqu jom sama doom joo làmb man ngay daj kon li muy faral di wax rek mooy ndaa amul ndox ndoxum teen la yor ndaa amul ndox ndoxum teen la yor loolu lu ngay doyloo sa jëmm di jàpp ni rek ñun Cheikh Mouhamadul Moustapha lan janloon moom lan teg loxo jàpp laneen loola rek lan gëm ñu ngi naan nag ci darajaam barkeb gaa yu baax yi nga wóotu suñ borom guddal soo fan ñu ngi lay seereel rek sunu cant ci jëwriñ ji nga nu booleel di Serigne Ousmane ak rakkam yu baax yi mu àndal ci liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi kër gi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi laxasaay te dara taxu leen a jóg lu dul rek sàmm ndénkaan li nga xamante ne nii ca mag ña la bàyyi ko ba agsi ci ñun te asgor am nawleem du defar muy yàq te suñ bàyyi ak suñ maam ya ñoo ko samp ba samp bi agsi fii lépp loo xamante ni mën nañ ko ci danañ ko ci def luñ ci mënuti daan ko jéem foofu suñ borom dabe ak coobareel ñu xam ne loola ciy bëggu suñ borom te luy bëggu yàlla rek neex nañ noo ngi sant bu baax di wax ni barab bii ñu toog barabu sëñ Touba sëñ Moussa amul kër gentub sëñ Touba la dëkke sëñ Moussa amul kër gentub sëñ Touba la dëkke fii barabu sëñ Touba moo ko sanc ci 1890 ginnaaw bu mu sancee fee jumaa ji nekk di Touba ñaari at la kër gee magi kër gi sëñ bi sanc fii tuddi ko Daarul Xudoos li rabbil aalamiina mursulu ahmada mag ñi daan ko wax kër yàlla ndaxu wéetaay wéetal boromam rek la fi daan def di wax ni itam sëñ bi daf daan wax ni mooy këram gi nga xamante ni iblis mosu fa teg tànkam moo tax may wax ni lépp lu nu yàqal bakkan la ak bànneex waaye du saytaane saytaane amu fi cër lu nu dal rek sunu bakkan nu ko teg ak sunu bànneex waaye du saytaane bokk yi yàquk saytaane mënee su ko defar yàquk saytaane moo ko asib bu sotti ku ciy séréyam foo laal mu ñeppati ko lépp loo xamante ni manees na ko jàngaat mu melaat na meloon bakkan na ko yàq wala bànneex kër sëñ Tuubaa gii loolu la ci borom fii la sëñ Tuubaa waajee
liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni bi mu delsee kenn ku nekk jàpp na ni sëñ bi yow la demaloon ci géej gi fii la sëñ Tuubaa waaji fii la takkee ndiggam fii la laxasaayo ca yitteem ju kawe ji ca pas-pasam bu rëy ba ak fidwa fii ci jàkk ji la sëñ bi waaje fii la gisee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay yaanan salli salatan turini waccaw ay yaanan ay yoon yu muy ñaan suñu boromam ne ko maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne da nga bëgg nga wan ma jëmmam ay yaan samay bët du nelaw du gént du miir ci jàkk ji la gisee yonent bi waaye bay na xijaabin raqiq la wax rideau bu transparent moo dox suma diggante ak moom mënuma ko jox loxo waaye maa ngi koy gis di gis ahlu badri ñu àndal bokk yi yittee sëñ Tuubaa joojee war nañ caa roy néew ma ñu mel ni moom waaye nu jéem a roy ci yitteem ji sëñ Tuubaa yitte ju kawe la woote te bu suñu yitte kawee suñu dox dañu soppi ko nu war a roy ci yitteem jooje ndax moom keroog boobee mu gisee sangam ba sallallahu alayhi wa sallam keroog la noppee am soxla ci dara maalil yawma xaajatun uammiluha ila iqtifaika xafwal qalbi wal badan amatul jenn yitte ju dul roy yonante bi ci xolam ak ci jëmmam yitteem ji gën a rëy mooy bokk ci ahlu badri te mooy kuréel gi raw ci jullit ñi kenn mënu leen a dab kenn nit yàlla yëpp d'accord nañ ni ñoom fas yañ daan war pour it may génn ci gémmiñu fas ya moo gën a for jëfi wàllu yu kama sëñ Tuubaa ni moom ca groupe ba la bëgg a bokk te bi mu koy wax junni at ak ñetti téeméer ak fukk dox na seen diggante ak moom ci ay at yu romb yoo xam ne ci sunu wàññi fukki weer ak ñaar ba bi junni at ak ñetti téeméer ak fukk dox na diggante ak moom noonu sëñ Tuubaa bi mu demee ak léegi téeméeri at la doxagun suñu diggante ak moom te nun gént gis ko yombut ci ñun moo tax ma ne na nammat yitte yi moom sang boobu bi mu ko jubloo gis te mu doon yitteem gis na ko te diir bu néew la dox sëñ Tuubaa diir bu néew la dox ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin ma anna hali jahidun suñu borom seere na ni kenn laa ci groupe ba dab naa leen maa ngi ci seen biir diir bu gàtt yitte la aku bëgg muy boroomu fit bind xasida Matlabul Fawzayni lim ñaan boromam lépp suñu borom ni ko nangu naa may naa la waaye lii nga soobu boo ko bëggee da ngay génn dëkk bi ndax dara lu du noonu du la fi fekk koo mos a gis mu gàddaay dañ koo toñtoñal xatal ko ci barab mu wuti fu mu gën a yaatoo Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu doon amee jàmm dem foo xamante ni am nattu la fay xaare mooy ba ñu waree la takk ay bagaasam génn dëkk bi dem Mbàkke Bari yi ci Jolof di xaarum nattu loolu ko amul fit doo ko def loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon barab bii nga xamante ne ni fi la doon waajee barab bii nga xamante ne ni fi la doon liggéeyee barab bii nga xamante ne ni fi la sañante ak contrat barab boobu Sëñ Muusaa yeesalaat ko gannaaw muy barab bu bari ngëneel nag barab bu nit ñu umpule ndax saa yi si ni mu mel waaye barab bu doy waar nag bu bari lool ay mbir ndax Sëñ Tuubaa tollu noonu Sëñ Tuubaa kiimaanu yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf waaw du yàlla nag waaye mooy kiimaanu suñu borom gi gën a rëy ci suuf ndax xudratu ak iraada suñu borom a ko moom waaye suñu borom may na ko ci loo xamante ni nii mayu ko jaam buy dox ci kaw suuf ndax nu ko neex nga cay jëfandikoo sëñ Mat Lamine Guèye Baye Moustapha Guèye mi nekkoon daari kamil te dëkk ci koñ bii jàkkaarloo ko sëñ son yi nee na bàyyam toog na fii ak Sëñ Tuubaa ci buntu kër bi Sëñ Tuubaa di ko xamal ni ko fii ma toog ak pencum suñu borom mi fi muy taxawee sol yi daal la xaju fi waxantuma ak di war la ne nit ñi nag boo ko waxee dañ naan armée yi fii xat na ci doomu aadama yi nit ñuy toog ñëpp suñu borom mën na noo jaarale ci bën bënu puso dañoo xamul yàlla tabaarakal lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir te Sëñ Tuubaa waxewul bakkanam bëgg nit ñi gëm ko bëgg nit ñi topp ko taxul muy wax wallahu ala ma naqilu wakilun lay wax lu muy wax suñu borom la ci jël seere te wa kafa billahi shahida kër gii doon kër goo xamante ni nii war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax noonu ñi yàlla dogal mu doon sunu cër ñépp dinu ci xaar dinu ci xool dinu ci natt nu war a fasuwaat fet di waat sunu laxasaay gën a taxaw Sëñ Blaat da daan wax ni ñëw Tuubaa ba génnaat te duggoo Daaru Xuddoos moo nga jubub néeg muri riido ba wàññi ko ñooyam Sëñ Abdou Khadre daan wax ni kër Sëñ Tuubaa yëpp am nag jagle waaye kër gii moom jagle gi mu am mooy boo amee pas-pasu bi yéene siyaare suñu borom jéggal la say bàkkaar waaye daa mel ni nun xamuñu ko jàkka ji ci biir kër gi la newoon kër gi demoon na ba ci tëli ba sëñ Cheikh ci lotissement bi moo ko génnee waaye jàkka ji ci biir kër gi la newoon sëñ bi daan baagante suuf si foofu doggi sëñ bi joggi na fa ak tànkam te loolu amuñu lu ko gën a rëy
amut lenn lu ñu am loo xam ne manees na caa teg loxo lu gën a rëy loolu. bi jàkka ji pare sëñ Daaru Touré ñu bari xam nañ ko ñu man wax na sëñ Mbàkke Madina ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat waaye neen waxuma ñaata yoon la. nee na bi mu paree itam ñun li nu tàmm mooy fu nu julli fekk ñu këpp-këppal ci ron niximaa yeeg ron ker yi bu ci jàkk moom daa mel doon na koy tere. nee na ma ñëw wax ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare waaye nit ñu nangu ñoo julli si ci ron garab yi rek la ñuy jullee mu ne ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana day mëtt bañ a jullee. bokk yi li nu am lu rëy rëy la maam Cerno Birahim jóge na Daarul Muxti ñëw yendu ci kër gi ba ngoon mu demaat suñ Matar Sàmba ni ko suñu yoonu Touba bi tey damaa bett mu ni ko lu mu doon mu ni ko nga ñëw Touba ba yendu ci Daaru Xuddus ba demaat te jaaroo Touba mu ni ko ñoo ñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam ñu ngi fi wala nekkuñu waaye ñu ngi fi demuñu fenn bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu moo tax sëñ Cheikh Mbacke mi jëkk a wóotu sëñ Modou bi muy tabax ci buntu kër gi la tabaxu ñaari néeg bi defoon téwél bi ñëpp xam nañ ko sëñ Mbacke man ndax nee na kër gi daa bari melokante nit ñi xamuñu yemukaay ma bëgg buñ ñëwee fii siyaare génnaat ndax ñeneen a ngi ci biir kër gi Baye Rais Modou Rais Lo moom sëñ Siré bu daan jógee Njaaréem ñëw Touba te soxla sëñ Mor Fall Bayti kër sëñ Omar Ndiaye la ñuy daje ndax daa ko naan foofu yi nga ne kenn xaju fi daa fees dell noonu nag amunuy bët gisuñu dara ba tax na tabarakallah moo tax mu bëgg nu delloo si waat suñu xel bu baax a baax ci barab yi ñoo bu ko defee nag yii yëpp wàccaay la ci bisub sëñ Touba bii nu jëm nga xam ni bis la boo xamante ni bis tolul ni moom sëñ Touba moo daan ñaan boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak bis bi sëñ Touba di dajeek boroomam mooy bis boo bii nga xamante ci la liggéey ba mate dara mënutu ko yàq bu doon aw këyit te tamponné nañ ko signature ba daw na ca kaw mu ñëw fii loolu li ci sëñ Cheikh Lo wax léegi tàmbaliwaatu téeméeri atu jëkk yi dafa dajawaat ak bis ba net weer wa sëñ Tuubaa demee benn panub ajjuma la weer wi benn panub ajjuma la dimanche buñ ci àggee ci fukki fan ak juróom-ñaar ca la sëñ Tuubaa mujj génne ci mbooloo wax ak ñoom altine lay xew la xew talaata ja ca guddi la ko sëñ Moussa indi fii mu amul bëggam ci boo xamee def na fanweeri at ak ñett nag mënta jaar Touba Touba moom juróom-ñaari at képp la fi dëkk nañ ko bàyyi xel juróom-ñaari at fanweeri at ak ñett sëñ Touba am na ko yoo xam ne tegu tànkam ci suuf si bëtam teguwut ci garab gi ci garab bi dëkk bi te ñëpp xam ne bu fekkee am na génn bëgg guñ koy askanal ci àdduna Touba la ya sirru jooy li Touba ya da koy moomale boppam rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa Touba la mu doon yéene lépp bët tege na ci diggante bu gàtt Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la waaye am na distance door a nangu Màkka ci at yi la développé ñaanuk sëñ Touba gi diggante bu gàtt ñun ñëpp nu teg ci suñu bët te sëñ Moussa daf daan wax ne li ma wax ba ma teg ci sama bët la ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm te sëñ Moussa newoon na Touba gi danañ dem ba buñ ne la fii mu nes la koo bay nga ni déedéet bu na leen néegum ñax mos na fee sampe nga ni mukk buñ ne la mos na fee mooy yàlla nga ni déedéet te noonu xam nañ suñuy melokaan waaye ne daana dem ba buñ ne la mos nees naa mooy yàlla ci dëkk bi nga ni déedéet kon génération yi ñëw ñu ngi leen di waajal bis boobee sëñ Moussa fanansee fii nag sëñ Touba Moussa daa wax ni juboo na ak saa borom loolu engagement la bu mu jël diggam ak boromam nun suñu yoon nekku ci juboo na ak saa borom ci képp ko fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar waaw yow ñëwal daana waxe it ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma passé ko te ñëw ku yor loo may jox te dend ak taalibe boo xam ne daa bëgg a ñëw te amul paas jox ko ngeen ànd ñëw róoyi laa soxla mu alal ji daana wax ni itam jox ma fi juróomi baaraam ci bisub isriina muharram moo ma gënal jox ma juróomi junni jox ko fi juróomi baaraam daana wax ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi ga isriina muharram suñu borom sàkku ku ne nag mën nga amul lay mooy sama place bi awma ku ma ko bataleel sama jur gi awma ku ma leen wëggal waaye yooyu yëpp ngay kapp-kappal bu ci dee ñëw nga bàyyi ko te dee yi te lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg boo déggee fu ñuy fari bàkkaar moo tax ñun la jar na sol dalli weñ di dox ba mu raat moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci bis boobu sëñ Cheikh Fall Baye góor nag daana wax ni màggal si màggalu Tuubaa jar na nga yor menn mbubb jaay ko def yaram mu ne ni dungu ci sa biir yi nawle ñu di la wakkaati ni ñaan kii ñu naan daa jaay mbubbam màggal si nanu góorgóorlu bu baax a baax li ci des mooy mbale mi bi ñuy waajal mbale mi sëñ Moussa ko tàmbali woon ci boppam Baye Moustapha Gaye jëwriñ ñi Seex si moo ma nekk ni ci làmmiñam
li ma dañoo xëy yor di jàng alxuraan fii ci sëñ Blaat gi ne nee na ñees kii suñu indi fa ab piliyaan léegi sëñ Modou doxantu ba agsi ci piliyaan ba toog nee na bi mu toogee daal ni leen bisub sëñ Tuubaa boobu bii di ñëw de laa bëgg ñu gàttandoo ko setal dëkk bi bale dëkk bi la leen bale mbalit ma ndax gaa yooyee àndoon ak moom ba muy jógee njaarim di ñëw muy borom kër yu rëy ya laa bëgg bu ñuy ñëwaat fii ci dëkk fekk mu set nee na keroog sëñ Moussa nee na nii loxoom ci mbalit mi nii dajale ay bant yooyu for ko ëmb ko ci mbubbam Baye Moussa Gaye ni ma jukki ba ma yoroon ci sama càmmoñ bi laa ko téye di buub ak sama ndijoor mun ma Baye Mor Sow keroog buub na fa ba far fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya sëñ Moussa ne leen képp ku fi buub luy tolloog tàggum piccum tarantaan suñu borom far say bàkkaar kon nanu gën a laxasaayuwaat te gën a góorgóorlu te xam ne li nu am yombut néewuma kenn amu ko waaye gisaguma ko am nu fonk ko bu baax a baax di ñaan nag suñu kilifa gi yàlla ko suñu borom gën a yàggal waaye li mu yéene suñu borom defal sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nag nga ñaanal mooy kuñ fi jàpp dañ laa kalaame leen ak sëriñ bi waaw nii ngeen mel rek lañ bëgg a mel yu coow li bari ngërëmal yàlla dong lañ bëgg kalaame leen ak sëriñ bi waaw nii rek la ñu te lu ko jàppande la ndax nit na ñëw na ci moom ni ko ngërëmal yàlla laa bëgg sëñ Tuubaa ni ko baax na dégg gis na la mu toog tuuti sëñ Tuubaa ni ko jottali ma satla gi mu jottali ko satla gi sëñ Tuubaa ni ko loo ci fas mu ni ko dara mu ni ko accam ku mën a maye ngërëmal yàlla ci jottali ma satla gi wax dëgg yàlla ak li ñuy daj ci kër gi war na noo am ngërëmal yàlla te bëgg nañ ko te sax nañ ko ci yéen ngeen dimbali nu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp nee na mi ngi leen di jot li itam ak cantam nee na ci taxawaay yi nga xam ne mbooloo mi taxaw na ko yépp nee na lépp teg na ci bëtam gis na ko nee na mi ngi leen ci sant bu baax nee na mi ngi jiital ci cant gi nag sëriñ Ousmane Mbacké mii toog moom mi nga xam ne moo jiite diiwaanul muridina te bu xew amee ba xew yi dellu si du noppalu ci daje lu ko doxal te saa su xew amee ci kër gi mu taxaw laxasaayu du noppalu li fekk du xew wa dafa lijjantiku xam naa ko ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko nee na moom teg na ci bëtam xam na ko ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko nee na loolu ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm te di ko ci xiirtal ci defar rek lu mu ci mën a yokk bu yokk ci ba gën a jëm kanam nee na ci defar rek lu mu ci mën a yokk na ko ci yokk ngir mu gën a jëm kanam maa ngi sant it ñu àndal ci liggéey bi ñëpp nee na mi ngi sant itam ñi ànd ak Serigne Ousmane ci liggéey bi yëpp xam naa seen Pastef nee na xam na seen Pastef maa ngi gis ñu ngi may wax nee na mi ngi gisit te ñu ngi koy wax itam fu ngeen toll ci liggéey bi xam nañ ko nee na fépp fu ñu toll ci liggéey bi sëriñ bi nee na xam na ko maa ngi leen ciy ñaaxaat nee na mi ngi leen ciy ñaaxaat ngeen gën cee góorgóorlu nee na ñu gën cee góorgóorlu te gën koo téye te gën koo téye xam ne lu am solo la te xam ne lu am solo la moo dajale kër gi ndax moo dajale kër gi te lëf mënta ñàkk lu ko boole te mbir mënta ñàkk lu ko boole ginnaaw bi ko sëñ bi boolee ba noppi gannaaw bi ko sëriñ bi boolee ba noppi fokk nit ñi jàpp ci nee na fokk nit ñi jàpp ci dimbali ko ci dimbali ko ci dox ni mu war a doxee ba mu dox ni mu war a doxee léegi nag li ci des mooy da ngeen di fàttali li mu leen di fàttali rek nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk muy góorgóorlu ci jaamu yàlla nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla daw tere yi te daw tere yi góorgóorlu ci ndigal yi góorgóorlu itam ci ndigal yi loolu moo am solo nee na loolu rek moo am solo jaamu yàlla ci am solo nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo ak liggéey ku la ci man rek moo la gañe nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci nee na moom lay digal boppam dinu ko digal nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci te sàmm itam sunu taalube nee na bu loolu jàllee nag li ci des mooy màggal gi jege na lool nee na xam na ne ñu ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey
nee na comme kon nag ni mu ko daan waxee moom itam na ci ñëpp jàpp feeñal ci seen pasteef def ci lépp luñ ci man ba mel ni mu daan mel wala mu mel nu ko gën nee na ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp ndax moom lañ ñu bàyyee kat te mooy sunu bis noo murit yëpp a ko bokk waaye nag noo ko jiite nag noo ko sos kon nag na ci ñëpp góorgóorlu waajal màggal gi kon na ñëpp waajal màggal gi ubbi kër yi yaatal gan ñi lu ci waay man ci bernde ak lépp loo xam ne day bégal gan mu def ko ci sëriñ bi nee na loolu la amoon ci lum nu wax kon nag nañ ci bokk liggéey ba mu mel rek ni mu war a mel sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf macha allah na ñëpp ma setalal jërëjëf Mbacke te ñaan mu yàgg fi lool ci wér jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yàlla na fi yàgg ci wér jërëjëf Mbacke amiin yàlla na fi yàgg ci wér amiin yaa rabbal